xalaas maa waaru taximaan yi yeewu leen waa ji ci jëmi boppam ab taximaan la benn femme moo ko nar a dóor lu tolloog xaalis 6000 francs nee na 6000 yi mu ko dóor taxul mu dem dénoncé ko de waaye ndakete ni mu ko naxee yàgg na koo naxee ay taximaan moom daal day ànd ak yow nañ dem buñ demee sama far fay nangam alma lii ba pare xool nu mu def ba réer la ci mbooloom xool nu mu def ba réer la ci koñ ya koñaat yi waaye fan na ko téye ci ab ruq saagay ndey yana ko fa saagaak la ko fa dal gars yi daal du ma wax len lu dul bàyyi leen ngeen déglu taximaan bu expliqué leen cas bi moom benn jafe-jafe benn client benn xale bu jigéen Ngor si boppam la ma arrêté place Ngor ne ma noo foire laa jëm si côté yum bi dama lay fay 2500 aller fay la 2500 retour damay commandé pizza si restaurant italien bu jàkkaarloo en face stade de Ngor ma ne ko d'accord munoo bu jëlee temps sax bi ñu demee dinaa dolli 2000 ñu 7000 ma ne ko d'accord den départ dam ba nga gis restaurant bi ma taxaw moo fii la ma taxaw mu wàcc dugg si restaurant bi génn ñëw na ma ama foofu 10 000 ma fay commande bi ñu xàggee waa ji jox la ma ne ko non man yoruma 10 000 yor naa 10 000 sax ma ne ko yoruma 10 000 ndax maa ngi nii doog a départ 6 000 laa yor sa xaalis mu ne waa alma 6 000 yi ma yëgee 6 000 jox ko mu dugg su restaurant bi génnaat na ma nañ avancé fee si bitig ba ma am lu ma jënd say kaca mu dugg jënd benn kenet boisson rani la yaakaar naa sax su ma juumut moom la jënd ak benn bitel ndox bi nag avant maa xam ne bitel ndox la daf ko jënd rek daf ko sase ñu dugal ko sase mu toog si gannaaw te ba ñuy dem mën a moom si kanam oto bi la toogoon mais ba mu duggee si bitig ba wàccee si restaurant bi dem si bitig bi la ñëw toog si gannaaw ba mu toogee si gannaaw nag si la sama xel mi man wëlbatiku ñëw léegi mënuma laataa ñuy tourné commande bi dana pare léegi dama dañuy jaar si terrain Ngor bi fii nga ma xam loo fa jël ñu ñëw ma doog a jël commande bi ñu dem noo foire ma ne ko waaw ma ne ko d'accord départ ñu dem ba rond point casino ma tourné ñëw ba ma ñëwee ba jub terrain bi sa angle bi rek mënuma c'est bon taxawal fii nga balaa gars yi si action ma dugg am lu ma jënd fii si gàll bi laa koy réglé rek ñëw ñu dem ma ne ko waa d'accord ba ma ko wax loolu man affaire mi wàccoo man tekk naa sama ceinture sécurité parwaare naa ko ba wàccee dox man it ma yóotu sase bi si gannaaw xool lu si nekk ba ma xoolee ndax bitale ndox la si def bitale kireen ma xam ne daf may tayle man it ma avancé sama oto fekk waxu na lu sëri ba muy toll ci bopp koñ bi rek ma avancé sama oto bi tap si kawam moom gersu dem mu ngi continué doxam ma daw ba toll bopp koñ bi rek ma freiné taxaw fay sama oto wàcc ma wàcc jàdd si koñ bi gisuma ko xaw ma gauche la jël xaw ma droit la jël ba ma tourné rek am gardien bi toog foofu mu piis ma na ma lan la ma ne ko femme bu jaar fii laay xool non fii la dugg si gàlle bi mu fëgg beneen gardien bi si porte bi ba ma duggee rek gardien boo si biir moo ko oo avant mi jeexal escalier yi moo ko oo immeuble bu mag moo ko oo mu ko mu tax mu ne ma lan la ma ne ko kaay laa la wax mu ñëw wàcc ba suuf ma ne ko sama 6 000 laa soxla fan nga jëm yow da nga may jëm a tay de munu ma non yow doy li ñuy wax pare nga war maa yóbbu ma la jox sa xaalis di xam lu may réglé fi nga may weeje di may yoole naa nga ma ne ko non waxtuma loolu yëpp ay dem noo faare yëpp wax ma ko sama 6 000 jox ma ko ma bàyyi la fii nga dem pare nga seet beneen taxi moo ko poñee foofu nag gars yi yuuxu mu téye yuuxu gars yi na ma na la fay waa koñ bi góor ñëpp taxaw na ma nii lay def ñëpp sëqatal ko dal su koom xas ko xànc ko saago ko foofu saaga ndey ñaaw sa lañ ko fa saaga ndey am benn waay bu oo benn gaañ oo ko téléphone su bi Ngor foofu waajoo génn munuma gaañ bàyyi loxoom ma ne ko na sama xaalis solo mu ne waaye bàyyi loxoom ma bàyyi loxo bi munu ko dugal si loxo benn atelier buntu place bi nii munu ko dugal mu dugg mu teg ko si baax bi saago ko ndey dal si koom palpe ko compte bu ne gisu su moom xaay bi xam nga fu mu dugal 6 000 man moo ma jaaxal ba léegi nag lu ma siy kii 6 000 francs moom xaalis la du xaalis sax mais fu ma fekk foofu la may bàyyi mais damay alerter pour samay mbokk taximaan yi loolu dong nga tax ma si alerte di wax sama mbokk taximaan yi ñu def ndànk bàyyi seen xel bu baax. weesu bàyyi seen xel nag laa wax nag sax nag bu ñu yem rek ci bàyyi seen xel ndànk nan ko bàyyi bu baax a baax ci yenn clients yi gis nga wax dëgg yàlla am xam nga tamit nag réew mi liñ ci war a wax lépp daa bari yow koo xamante ni yàlla dogal na yow gënoo ko dara ëpplew la dara yàlla dogal mu góorgóorlu di ab chauffeur jàng métier fa mu waree maanaam boo gis nga boo naxee benn nit nax nga toute une population toute une nation ah oui nañ waxtaan rek chauffeur bi ba muy yeewu
ay moroomam di jàngi ba nu ko matee def. xam nga mënoon naa chiffre méccam njàng moom chauffeur bi waaye defu ko méccam chauffeur la def yàggul ca école ba génn na def na emprunté def na nangam jaar na fi mu war a jaar góorgóorlu na fay na def na lu nekk ngir am permis yooyu yëpp mu dajale ko góorgóorlu ci yàlla dimbali ko ci mu am ko. imaginer la mu daj ca permis ba avant mu koy am imaginer la mu daj ca njàngam oto ma avant mu koy am ah googu àq nga nax kooku imaginer xoolal àq yi ko teg problème yow li la ca war a fekk yëpp yow mi nax ki nga xamante ni daa sonn avant muy am diplôme bii avant muy am permis bii di moins da cee sonn yàlla may ko mu wëlbatiku ca permis ba góorgóorlu ji objectif am nekk ana wata dama war a am oto suba ngoon guddeeg bëccëg muy ñafe di dem ci garage yi di siiru lu ne mu koy def ba keroog yàlla jagl boole kook waajoo xamante ni kat am na dara jënd aw taxi ni ko am demal di dawal di ñëw di ma verser yow kii di rey boppam ngir wuti versement lu mu verser ji ak lu mu dunde la njabootam ndax sa foofu si dañuy verser li ci des ñu dundee bu weer dee nu fay leen am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy def am ci ñoo xam ne dañuy verser rek nag waaw la ci des ñu moom kii di verser war a dundal njabootam war a fay facture war a fay fourniture njàng élève am doomam yi war a fay war a jënd ceeb war a jënd diw loolu yëpp mu yaakaar ko ci taxeem bile gaz bi jeex na mu yaakaar ko ci taxeem bile yow nga ne ci ñong ko si yéeg ni da ngay dem bërëb sàngam fayagoo d'accord da lay yóbbu taxi moo ëpp confiance ci doomu aadama taximan ku am ku wóolu doomu aadama ay taximan sénégalais yi taximan yi ñoo ci gën a am patience ñoo ci gën a gëm yàlla ndax imagineel koo xamante ni dañ lay yéegal nga yéeg xamul ndax am nga paas wala amoo paas waaye waxaale ngeen jàpp na ni yow fa ngeen waxaale bu ngeen àggee da nga ko fay ngeen dem ba ci bërëb nga ne waaye da ngay àbb xaalis taximan bi ngir am loo jënd ndax 10 000 nga yor te amoo monnaie nanga amoo monnaie na la aal 10 000 loolu waxin la ba ci yaa nga naan ko mun àggee ka diw nanga ka ci sàngama ka nikk ci ka naaka ka naa dina la fay ah yow kii ni mu def ba am 6 000 francs yii mu la jox nga dem dikkaat mun la 6 000 laa yor nga ne ko andi kii ni mu def ba jox la 6 000 francs yii ak ni mu ko amee da nga ko xamoo ko coono bi mu ci daj xamoo ko jafe-jafe yi mu ci dund ni mu ci sonne avant mu koy am dugg na ci ay secousses accéléré na fii bu dee taxi bi daa tàng fomp ba tas avant mu koy am yow nga toog ci sa kër xalaat ni daal da ngay génn upp ab taximan nax ko dem sa yoon ah bi ngeen demee ba àgg ci bërëb nga bëgg ko liñ jaar ci escalier jaar fee dugg sa koñ dem ñibbi bàyyi ko moom taximan bi toog xam naa dana taximan yi nga ko mas a def dañuy taxaw ba mu yàgg gisuñu la yër ana ndaw si jaar fii ñu ne gisuñu nangam mu wëlbati ko dem ñibbi waaye taximan bi am xel tax nag mu ni ndaw si daal naa xool lan la def ci butéel bi ni yul met butéel bi ndekete aw keneen nga fa jënd te da nga doon wax naan ay kii ngay jënd ak ay lii ak ay laa te jëndoo tus bëgg a yóbbu 6 000 francs yi jàmbur mu topp la xoolal riir mi mu la may xoolal tey ji yow say mbokk say xarit say dëkkandoo ni ñu mujj xamee sa secret ni ñu mujj xamalee la ku nekk naan yàgg na koo def te problème bi mooy gis nga boo njublangee ba njublang ba def loo wóor te def ku la war a yedd dina la yedd ku la gën a bon sax mën naa taxaw di la yedd waaw c'est parce que da ngaa def loo wóor te def da ngaa njublang saaga ndey yi la saaga koo xamante ni yow seqoo leen woon wudul ça va bien ñoo xamante ni yow dañ laa rusoon nga rus leen bu nu àttanee taxaw di la saaga ndey nga ni yàgg te mënoo ci dara ñu lay palpé ko xool 6 000 francs yi foo ko dugal leer na ma ni mënoo koo gis ndax mën ngaa dugg ni ana toilette yi ñu la toilette yaa ngi nii nga def ko sa souverainement ba ca kanam mooy ba ngay jiital lu ci waay man
saaga yi la saaga lii nu la def lii lépp taximaan yi dee leen moytu xàmmee leen ñi leen di nax ak ñi leen du nax te bari na ay taximaan yoo xamante ni fi ñu toll nii tembe ñu ngi jànkoonteel jafe-jafe yi ñu ngi jànkoonteeg problème yi te waxuñu ko kii daa siiw rek kii daa feeñ rek kon nag arrêté waay taximaan yi ca kaw ca kanam mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.